dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. ak ndax ëmb bi sori na ba tey ëmbagul moom kat taxawaay bi daa yàgg yenn saa yi nga gis maire bu ci yoonam nekkul mu ñëw naan day wane sëriñ bu aay ci ku taxaw ku la wax kii daa taxaw. man kat sa goro bi laa bëggoon a waxtaan ak moom ndax bu fekkee meeru yoor yii di reegu sew gii moyu leen moyul ma meer buy dox 15 heures heure sieste moyul ma meer bu gàddu kolam di dox 15 heures doxul jàmm yow tam ñëw ci kër gi salaamaaleykum waaw sa goro de laa doon waxtaan xam naa sax lii sax du lu ñuy war a kii de waaye xam nga rek lay ñeewante ak njabootu léegi rek ak xale yi léegi yi nga xam ni ñoom xam nga rek xamuñu dara ci affaire mag ñi ma ni woon naa la booleeg Baye Talla ma ni Baye Talla pour bu fekkee sa goro bi daa taxaw ku la ko laaj ku la Baye Talla loo ku la wax daa taxaw ma ni Baye Talla kat waaw ma ni Serigne Sarr waaw Serigne Sarr ca xombal waaw moom kat def ku la ko laaj kan moo la ko laaj am na ñoo xam ni bu ñu toogee ci détail yu kër jàmbur yi lañ nekk di ca wax moo taxoon yàlla tere kuy seeti nit heure ba cëg alxuraan nee na ku lay seet si 2 heures bu ko ubbil alxuraan la yi ngeen dul dégg maa leen koy wax alxuraan moo tere seeti nit 2 heures ci bëccëg heure sieste gannaaw julli tisbaar sharia nee na bu leen ci seeti kenn alxuraan moo ñu tere seeti nit ginnaaw julli gée 21 heures 22 heures koo seeti boo fëggee bu la ubbilul du ci am bàkkaar alxuraan la min baadi salaatil ishaa yi jàng nga ko salaasu awraatin lakum ak min baadi zahirati xiina tad'uuna siyaabakum min azahirati min baadi salaatil ishaa alxuraan la ma nga ca suuratu nuur boo demee ubbi téere bi fekk ko fa yàlla nee na bàyyi leen di parang-parangi heure sieste nit ñi dañuy noppal gàddu sa kol kër bu ne nga ni naam daraame Serigne Talla Diop Serigne Sarr diw day ñaanalaate ci ku taxaw ëmb buñ la laajul sa yoon nekku si nga topp ca di parang-parangi diw daa ëmb diw ëmbul ëmbalu la ëmbaloo ko sa yoon nekku ci doo noppi kamaan taxoon mu ni am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadlihi naka yàlla nee na naka la nit di taxawee rek soxor sunu boroom ay wax naka ngay soxoree sa moroomu nit te léegi ñun ñi bokk ñoo gën a bañante mbir mu nekk ña nga ko bokkalul ñoo lay gën a bëgg ñun ñi bokk ñoo gën a bañante en général ñun ñi bokk ñooy gën a soxorante li jàmbur bi mën a seede ci yow am ko ci yow ki nga bokkal benn deret bokk ak yow benn famille mënu ko ci yow bis bu nekk ngeen gis fi ay doomu baay yu bokk benn baay di reyante ay nit ñu bokk benn famille te jubóowuñ